Azura Azura yow fenkat nga waaw te booy bu ñàkk jom nga Azura yow dofoo de waaw da ngay reewantalu quoi waaw da ngay reewantalu am si ñas bi nga topp noonu saawaay xola di ko tuumaal di ko sosal naan xaw ma ay day enregistré waate ku mu woo bu mu ko jël di fen non Azura yaa bon booy doo nitu dara waaw yàgg nañ ma wax lii nag si yow quoi naan da nga dof ma lay dool yërmande naan non booy bi doful xëy na dafa am lu ko metti dafa traumatisé wu xam nga waaw mais yow doo nitu dara waaw ñàkk nga jom quoi Ousmane Sonko bi nga topp naan ay sama papa yow Ousmane Sonko lim la magee sax bëriwul gëmoo sa bopp waaw yow yaa ma mag fuuf te man Ousmane Sonko mënu ma jur saa yu ma génnee wax dama naan Ousmane Sonko sama grand frère la te pourtant Ousmane Sonko ñoo bokk suñu maam direct voilà mais mosoo ma gis saawaay may ñëw këram wala xama di dem primature di dem di dunguru xama wala genre business yooyu gëm leen seen bopp booy gëm leen seen bopp booy ñàkk ngeen jom booy Azura yow booy bu ñàkk jom nga yow booy doo nitu dara topp Ousmane Sonko naan sama papa bàyyil dunguru nga mar taat Ousmane Sonko dala jàngal gëm sa bopp am dignité ba sonn mokkaloo ko waaw moo tax mu xam ni kii dof la ba pare instant yi nii intérêt Sénégal lay liggéey waaw moo tax saa waay xola pour nga jot ko problème la léegi nekkal nit yow da nga war a nekk nit yow da ngay mel ni gaan amoo ay mboq quoi te saa waay yow cere mbuub boobu noonu nga topp gaan man la sumuwaay di dunguru mais saa waay yow fan yee passé bi may wax seen affaire digitale boobu di leeral askanu Sénégal yow woo nga ma téléphone ma ñëw gis sa appel manqué ma rappelé la ngay xët-xëti gaan naan non war nga ma si xoolee di dof-doflu man saa xoole ay reesa nga ma defoon moo tax gaan ñëwoon naa la booy affaire bi du yéen waaw yéen man aw ma problème ak yéen mais da nga leen mubboo ñu leen mubboo noonu saa waay xoole man ñoom laa nekk di dénoncer yow sa bopp yaa ma ko wax barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barki Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass bu dul dëgg yàlla moo am dara si Baye Niass man du ma tuumaal du ma sosal kenn yow yaa ma ni saa waay xoola ñoom nañu nekk ay dëmm nañu bañ Sénégal lépp sama yoon new si waaw nañu rey askanu Sénégal yëpp sama yoon new si man sama bopp laay lijjanti sama intérêt bopp laay lijjanti yaa ma ko wax bu dul dëgg yàlla moo am dara si Baye Niass barki alxuraanu karim waaw nitu intérêt nga buggoo Sénégal ay opportuniste égoïste ngeen ngay sóob MC Niass dafa di sa morom yow cere mbuub bi nga topp nii la gaan dallu MC Niass gaan saa yi moo ko gën fuuf sax waaw MC Niass gaan bi muy liggéeyal jeunesse su Sénégal di recruter gaan ay malfaiteurs ay nit yoo xam ni askan bi gaan saa yi xoola ñëpp presse ñoom waaw di dund ay agression ay banditisme mu leen di jëlee si yoonu dëng di leen yóbbu si yoonu baax waaw kañ ba tey nii ñu nekk ay responsable ay garde corps ak yeneen waaw ba pare gaan man la sumuwaay nekk ay porteur de développement tekk si mim réew te askan bi saa yi ñëpp da nga leen geddoon waaw moom mu recruter leen teg sababul fayda tey gaan sababul fayda gaan ñi si bokk ñëpp am nañ ay jaar-jaar te léegi ñëpp ay nit yu baax nañ waaw lépp gaama la sumuwaay yàlla jaaree ko si MC Niass du reewande ngay jaay ay booy Kaolack saawaay yu la gën a réew téeméeri junni yoon saawaay xola yow ñoom nga amal affaire quoi parce que xamul tax xalaa lu tax quoi parce que saay xola fi ngay jaaree yow bàyyi tooñ ay sang waaw MC Niass baayam saawaay xola ku ñuy ndamoo la niveau international Cheikh al Islam waaw boo nekkoon nit tuuti am xel tuuti muus tuuti di nga ne non kii kat sang la te kii baayam saawaay xam nga mooy Cheikh al Islam wër na àdduna bi yëpp fay doo ngi fépp ci àdduna bi nga xalaat ne non doomam la quoi te tey say xama liñ ñaan sa dàllu sëriñ sax sa sëriñ la waaw nga rus tuuti mais da nga réew xaalis ak gaan intérêt moo lay tëbakat dal ngay xët-xëti booy xaajoo bay dof yow booy yow saawaay yow réewoo sax yow xamoo sax ni ñuy réewee booy sa cere mbuub boobu noonu da ngay wax saawaay xoola mu dem xoola li MC Niass wax leer na nañ mu dem leeral fan la jëlee ay 27 hectares waaw ak ay 20 hectares ay hectares yi dul jeex yooyu fan la ko jëlee waaw ak tamit mu leeral gaan si jeunesse su Kaolack la moo tax ku wax gaan ñu jaay la doole waaw bëgg la noppiloo ndax la moo tax Kaolack ba léegi Kaolack salte booy man la sumuwaay ku fa ñëw rus gàmmu international Medina Baye mi ngi ñëw chaque année gaan man la sumuwaay Kaolack xoola saa yoo ñëwee muy gën di salte waaw da ngay wax cere mbuub boo leen di ànd ak moom da ngeen di ko wax dëgg nit boo ànd ak moom da ngeen koy wax dëgg te yàlla rek a tax mais pas topp ay intérêt kase ay dunguru martaat booy gëm leen seen bopp booy gëmal sa bopp booy ñàkk nga jom trop booy ñàkk nga jom te lu ma gën a naqadi booy fenkat nga booy
waaw yow fenkat nga quoi Azura fu may daanelee ndax gaa man la sumuwaay du gis nga ma man nii du gis nga ma maa yow bi ñuy doog a gisee première fois fàttalikul faloon ak kan nga àndaloon gaa bi yoroon tundra bi nga doon xaw ma live en direct ba maa yor tamax wàcc rond point cypress bi noonu ci suuf noonu su ma juumul sax jour boobu lendemain bi laa xëy dégg ni jàpp nañ la voilà boobu noonu xoola man ñi ma topp pour wala ni yow dafoo dara yow xeexoo xaajoo bay xeex ay dem te drapeau nga xamoon jour boobu noonu saa xola man nag ma toppoon gaa ma la sum waaye xola pour faat ma may dàq janteex gars yi est-ce que ay dégg voilà si tali bi ba ñoko ba gaan sama benn doom ndey bu ñu naan róon bu dëkk secteur boobu noonu Arona moom doy na ma seede quoi waaw parce que jour boobu noonu gaa ma la sum waaye man jar naa sax gàllem waaw moom sib na te koñam foofu noonu xoola gars yu bëri fa nañ dëkkoon ay nervi yu bëri gaa ma la sum waaye foofoo nekkoon seen base pour wala yow dafoo dara man du ma sax wax man lu ma def voilà yow dafoo dara te pour wala ni yow xoola xaa yow bay dof sa réewande bi ngay jaay yow xoola yow demal si cere mbuub léegi mu fay la ay millions man jarul sax mu may fay nga ñëw noo ko bëggee xeexu medd MMA lépp noo ko bëggee pare naa man ñu géewal ñu maax yow moo leen yow doo góor yow booy xaajoo bay nekk góor te xaajoo bay dof te ñemewoo sa dang-dangi bii yëpp tëbëka dal tàppet nga voilà booy tàppet nga regal nga dinañ la dugal kaso gaan ngay tiit gaan man la sumwaay di feebar lu gaan ba feebar di sóob fi nga dem songu booy boobu noonu xaw ma Bamba Ñas xaw ma nga topp ko gaan di def say réandé di jaay booy bi prek te booy boobu noonu sax moo la gën a nite gën la doon jàmbaar te booy boobu sax bi nga duggee si ay 18 am tapewaat nga 17 booy bàyyil sa réewantu bi booy sa réewantu bi ngay def nii saa yi da ngay saraxe sa bopp man d'accord naa sa nga ñeme woon am fit mais tàppet nga bëgg xaalis moo lay dugal si yenn yi tëbaka dal naa da ngay yow doo gëm sa bopp yow nga xam ni gaan saa yi cere mbub bi nga topp noonu yow mun nga am lu ko raw saawaay balaa may dee une deux trois nga kii sama papa la sama papa say moroomu góor ñoo xam ni gaan mënuñu la jur yow man mii di wax ak yow ñoom seen bopp ñoom mënuñu ma jur samay grand frère nañ waaw ma respecté leen ndax teewul ni gaa ma la sum waaye xoola yow yaa ma mag fuuf ba pare naan sama papa la moo may suul dara jox may boo yow vrai bullshit nga quoi ma lu ma naqa di nax gaan mooy sang bi nga topp di ko gaaral waaw di def say affaire quoi di reewantalu voilà ay soldaaram nax ay soldaaru bañas gaa ma la sum waay ñoo xam ni moom moo leen jëlee si bon teg leen si yoonu baax tey ñooñu boo tasex ñoom moom non man yéenewuma kenn lu bon voilà yéenewuma kenn lu bon waaye ñooñu boo tasex moom gaa ma la sum waay non ci gaan dinañ ko jëflanteex yow de dinañ ko jëflanteex yow parce que da nga la wax ni réande mbubu bu ñuy sol la ak dof lu mbubu bu ñuy sol la booy nekkal nit booy vidéo bi naa ko pare léegi naa la ko envoyé waaw cere mbub bu la d'accord fay lek saa waay xoolal na la fay ñu géewal ñu maax yow waaw parce que dama am envie duma la yow voilà dama am envie xoola duma la quoi même boo ma ëppee doole sax laa lay wax nii xoola dama am envie xoola jëflante ko wax yow wala ni gaama la sumuwaay yow xaajoo bay doof waaw te ñemewoo lu metti booy saa waay tu m'as déçu nax quoi tu m'as déçu parce que keroog may wax ak yow di bëggal la sa jaamu yaram ni nga jëfaroo rek laa xam ni saa waay yow bëggoo lu baax quoi waaw nga naan xoola nañ nekk ay dëmm sax lekk ma bëgg naa nañ rey sénégalais yëpp sama new sama bopp laa lijjanti yaa ma ko wax saa waa ji boobu sax laa dañ si yow xam ni kii gaan bëggul lu baax te dëgguwul li muy woote naan bëgg Sénégal bëggul Sénégal dafa dara dem téye drapeau nga doon def téye drapeau yi dof-doflu waaw gars yi bu ñuy xeex ñëpp ne gaan ay saaga xeewi na gars yi di xeex sur le terrain yow sur le terrain nga nekk di dof-dof naan nañ dem taali gendarmerie xooloo xu dof yooyu yow da nga booy yow vrai de bullshit nga quoi waaw seen loolu noonu gars ma la sumuwaay dëgg mooy mujj feex ñuy gën a dem muy gën di leer xam man ma siy wax MC sax waxu si te kenn yónniwu ma MC xoola su ma woowee yónni ma yàlla mu am dara si Bañas barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam barki alxuraanu karim la preuve njaay rax ma boobu noonu xaw ma ko te lijjantiwu ma ko te bu nekkee sàcc xoola nañ ko yóbbu si kaso bi comme sàcc yëpp booboo gën a dee man du ma protéger sàcc est-ce si voilà mais boo nite woon tuuti da nga xam ni gaa ma la sumuwaay MC caatu Mawlana Cheikh Ibrahim Bañas la caatu Cheikh al Islam doo dugg si yenn yi voilà
waaw mala sumuwaa ji seen réyantalu bi ngeen di def nii saa mbubu bu ñuy sollalek ñoo leen gën a xasaw gën leen xamadi gën leen waga téeméeri junni yoon waaw